bismillahi rahmaani rahim li mooy maqaama ñaar fukkeel ak juróom-ñaar ñu nga xwabariya nee na xakkaa nettali na alxaaris ibnu hamaam xaala mu ne miltu jàngoon naa fi rayixi zamani sama njalbeenu jamono alisi jamono bi nga xam ne xabara paase na ilaa mu jaawarati ahlil wabar man damay dem dëkk waa wabar benn dëkk la axus ngir naa jël axza nufuusim seen habitude bakkan al abiyati bakkan yu bañ gàcc lañ dëkk bu am jom lañ ñooñu noonu wa alsinatim ak seen làmmiñ yi al arabiyati li nga xam ne arab pur la ñuy làkk fa samortuma daal di wog ma daal di wogasu tasmira man comme wogasu koo xam ne laa yowloo du gàttañ lu jox dañ ci coona du ma sa tayel wa jaaltuma commencé adrib di lijjanti fil ardi ci réew ma xawran wa najdan wàcc ka yéeg wàcc xur yéeg tund ilaa anix tanit ba ma oomal hëj ma tan benn coggal mi na raaxiiti ci ay gàtt am naa coggalu xar ba yàgg wa salat may lijjanti rek di lijjanti ba ma mujj am coggal mi na saaxiiti ci ay gileem dañuy remplacante su ma awati topp ma daal di dem dëkk nag ilaa arab ci arab yoo xam ni arda fi axyaalin ay boroomi dammel lañ ay boroomi dameel boroomi diplôme lañ am nañ ci ri dameel wa abnaa'i aqwaal ak boroomi fasaha ay intellectuel seen cité yi ci laa dëkk fa awtoo li ñu dëkkal ma am na janaabin ci gox bi ëpp sécurité wa fallu ñu damm ani ci man xaddakuli naabin ñëw ke bépp tolof-tolof waxin la fa maata aw ba ni musuma dal indihum fa ñoom xamun benn problème wala xara amusul fëgg safaati sama xeer sax mun fett waxin la xeer moom boo ko fëgg day aw waat ci yow illa an adlaltu ba am bés ma réer le fii laylati ci benn guddi mu niiratal badri bu leer weer li xaatan benn gilem bu jigéen xasiratal darri bu bari soow moom laa réer le falam atib nafsan nekkuma à l'aise daal bi ilga i talabiha pour aniyele sàkku ji ko ma ne jëru wëri sama xol attuna loolu wa ilqa i xabliha ak sànni buumam ala xaaribiha ci joggareem mooy bañ a faali giléem googu réer déedéet mënuma loolu fata dastartuma daal di war farsan benn fas mais daaran bu gaaw wa taxaltuma bokk la dinan benn guntax buy lambax xataaran buy yëngatu gu tax xej bu la gën a gudd gën laa lambax moo gën pour nga naay wa saraytuma reñaan laylati sama guddi gi yëpp jamaa guddi gi lépp wa ajobu di bët albayda mandi ngi wa axtari may xeñtu ku la sajraa bépp àll bu lëndëm wa mardaa ak bépp àll bu am ndand fay désert illa an nasara ba tàllal asubu suba gi raayaati ay drapom kon fa naan naa dox wa hëyu ala war a noddu addaa i noddukat ba ila salaati pour julli fa may nekk nag dégg ma nodd parce que maa ngi ci àll waaye xam naa ne daal fajar jot na fa nazalta mu wàcc an matni rakobati ci ginnaaw sama naaru góor bi ma waroon li adda il maktobati ngir joxe farata bi di julli suba ba ma julee def sama ñaan suma xol topp ma yéegaat fi sahwatiha ci ginnaaw naaru góor bi wa faratuma daal di dox xëñtu an sahwatiha tànk yi di xëñtu rek tànk gilem yi laa doon xëñtu wa surtout ma dox laa ara gisuma asaran benn ndëggu gileem illaa xafootu lu dul xenc naa ko is di sama gileem wala nasazan gisuma tund illaa alawtu lu dul yéeg naa ci séentu sama gileem wala waadiyen gisuma xur illaa jazaatu lu dul bëtt naa ko wala raakiban séenuma benn aji war illa statlaatu lu dul laaj naa ko wa jiddi sama farlu maa zalika ànd ak loolu lépp yazhabu mi ngi dem hadaran ci niil wala yi julu amul wirdu xoo rootam sadaran ak dellu ko rooti kay da ngay ñibbiwaat root bu amul dellu waxin le illa an xaanat ba jot sakkatu amiyin digg bëccëg terme arab la digg bëccëg wala fu hajiran ak tàngooru njoloor saleeru njoloor boo xam ne yusilu day jaaxal waa ñu wax xëylaan an may heure bu ne la daan seeti may waaye tàngoor bee moom du dem jarloo ko mayu jarloo ko wakaan nekkoon yaman di bés at wala bu gudd boo xam ne moo gën a gudd min zilil xanaat yi takk ndeeru xeej waxin la
takk ndeeru xeej day gudd de kon bëcc gu yàgg la woon wa axar mu gën a tàng min dam'il mixlaat yi ronxoñu ku yara dal ku am naq ronxoñu di tàng jër fa ay xand mu wóor ma ne anni man mi in lam astakina bu ma dugul nekk minal wax le di ci tàngoor bii wa astahima ma sangoo bi raqdati nelaw parce que nelaw di dindi coono àddina fa ni dana ma yooyloo escanté alluxoobu coono bi wa aliqat mën naa aju sax bii ci man aju ci man saxubun dee fawtu ba daal di jàdd ila sarxatin jëm ci benn garabu ngéejaan bu ngande kasifatal axzani bu sëq ay banqaas wariqatal afnaani bu sëq ay car banqaas yi bari nañ car yi bari nañ li u xawir ngir naa yendu te taa caroon garab googu ilal moo xëy ribaani ba tibis ma continuer sama dox fa wallahi gén naa ne mastarwaxa jotu la noyyi nafasi sama nokkat wala staraxa jotu la noppalu farasi sama fas ba xataa nazar lu dul seen naa ila saanihin benn tukkikat waa ji touriste le fii hëy ati sa ila saanihin benn aji gaar si jékki-jékki benn waay na tël mooy sanaxa dañ ko jëfandikoo ci rab saani benn rabu jékki na génn ci mbooy gi yow muy rëbbu benn waay bu ne tëll génn ci àll bi fii hëy ati saa mu amee melokaanu touriste ki ne mais day dem ci yeneen réew woo moom yen tëj mu nga jëm si nu ci ati sama jëmukaay fi ma ne waaye sa du muy gaaw ila mboqat yi jëm si sama pàkk fa karituma sib ina iyaajuho jàdd ga mu jàdd ila maaji sama jàddukaay neexuma de xaw ma kan la ak lu muy indi fastaas ma musloo billahi ci yàlla min sarri kulli mu faajin ci ay bépp aji bettee suma tar rajoytu après ma yaakaar sax an yetta sadda mu tombe xañ na moom mun si dan di koy publicité lu réer aw yetta ba daawal mu feeñ mur si dan di orienté ma fa lay gis sama lay xañ na fal maxtara ba mu jegee min sarxati sama garabu ngéejaan wa kaada xawtuti yaxlu mu wàcc bi saaxati sama ëtt ba alfayto laa ko fekk ndekk say xanaa la astaroji abu zeydin la fu ne lay dem ndekki àll bi sax da ngay dajeeg moom mu taseet ba nga rangoo bi jiraabihi gafakaam nga wa modu taxinan ma nga bokk batu taj waa bi da nga yettu tukkem ba fa ana si ne mu wetti la ma is waral ba mu agsee wa ansaani mu fàttalo ma sarat gëléem nga dàngañ ne dem sax suma istawdaxtuhu ma laaj ko pour mu leerlal ma min ayna asaruhu fan la bàyyi ko wa kayfa ujuruhu ma laaj ko situation intérieur boobu jur ak bu extérieur yëpp laa ko laaj fa ansad mu sadd ba di hande ajoral oralu walam yaqul waxul sax dama ko wax rek mu départ booyi nee na qul li mustadliin na nga wax kii laaj te daxilata amri sama secret mbir làkk mu de la ko laaj indi fi man ne ko lépp karamatun teraanga rek waasasatan ak tedd nga ana man maa bay na jeew bi ard maa ngi ci diggante bët àll fa ardina ak beneen àll wasur na ak riñaan min ma fasadin jóge ci manding fu ma faasa beneen manding zaadi sama yóbbal asadu mooy rab ma xiife rek rabu daal di jàpp benn rab lakk wala matit sama waruwaay naali mooy sama dàll bi wa jihaasi samay bagage ajraam mooy mbuus bii wal okaas ak yat bii ma koy gàddoo fii sa ba habatu ba ma wàcce nag misran ab dëkk fa bayti sama kër xorfatul xaani mooy néegu hôtel wan na di ma sama naanaali ki may wettal mooy jusaasatun journal laysa li aw ma ussa u loo xam dañu may naqaran in faatu bu rëccee aw asana wala may jàq in xaawala bu fekkee dafa fexe zamaanu moom jamono ibtisa so faqar ci ko xayra ani teewul lépp teewul abit damay fanaan xel wan di aji weet minal xam ci ay problème wan na si sama bakkan mun xaazatun aji sori la anil asa njàqare loolu sama problème arxul damay nelaw lay la guddi gi mel ak jëf lu fees sa mbërwët damay nelaw ba yandoor wa xal bi sama xol baari dun di aji sedd min xaraaratin ci tàngoor wa xazasatin ak naqar kon nangu dogalu yàlla la ubali faaliwu ma min ay kaasin ci ban kaas te fooxt lay naane wala ma xalaawatun faaliwu ma lu neex min mazasatin ci lu naqari la jamais wala astajis du ma daganal an ajala may def azula toroxte majaasul muy jéggikaay ilaa te sanni ijaasa jëm ci jàppandal daganal ko
xalaatuma ko sax wa isa matlab nu fekk ni càkku téef ka sax dafa wadde beneen waaye xoolatal aari koddaayu gàcce fa boota dama wax toskare li man ñel na ko xam ne yaraw mooy sàkku najaasa da nga jéem a teewal loolu sotti loolu ba jot ci ma tax tëz saabu kër-këree Nixon waaju siis bëgg àdduna li danaa ati jëm ci affaire yu ñàkk fayde xaafa day sib tabi sama jikko tibaaxu jikkoy waajoojee waxti sa ak kër-këram boobee ma ni man fal ma naa yaa dee ñoo ma gënal wala danaaye du caagun yu fi doy di de ma ko naree def sax dee moo ma ko gënal war rukoobul jinaasati war ab jaat ñu sóoli ma xayrun moo ma gënal min rukoobil xanaaya war ci lépp lu tegtali caay-caay wala mbon sama rafetoog mu yëkkati ilee jëm ci man tar foo pétu bëta mu sigg xool ma wa xaal mu ne ma li amrin ma ana ban mbir nag jadax moo tax mu daggoon xasirin an foofa bakkanam ba lu wànq yi dox noor lu lay lan ngi wuti ci àll bu garaaw bi xasir ma daggoon bakkanam ngir ku zabau moo jaaxal ñëpp fa axbartuhu ma soloo ko xabara naaxati xabaaru sama gileem gi assaarixati gi dem yoonam wa ma anitu ak li ma jànkonteel fi yow mi sama bëccëgu tey bi wala baarixati ak bii fa xaalu ma ne ma dox bàyyil al iltifaati gestu ila ma jëm ci loo xam ne faata bi wéy na watima ak di def sa xel xemmeem ila ma jëm ci loo xam taaxa alku na wala tasabul jàqati ala ma zahaba ci li dem wala anoo doonte loola dem waadin aw xuur bu fees dell min zahabin ci or wala tastamil bul jengloo man ko xam ne maa dafa jeng an rixika bañ a dëng àndal sa ngelaw mi ngi ngelaw alors garab ga am ay car ñax yëngatu ànd sa ngelaw nga ne ñii de samay xarit lañ poto ba dëgër taxaw jëngluwul nga ne ko dag maa bañ da ngay sonn de wa adra mu taal naara tabaari yi sa safar naqar wala ko ànd donte nekkoon na kooki ibna boohi di sa doomu bopp sa doomu ndigg aw saqiqa roohike wala ma ki nga bokkoon day bàyyi ci sa ruu su ma xaal xëllaka xoolal xanaa yow doo jëm fi anta xiila nga sieste nelaw bëccëg ni ma la gisee ni da nga sonn wa taxaamaa nga bàyyi alxaal wal xiila waxtaan wi nga nelaw fa innal abdaana yaram yi an daaw taabin de dañuy eskante ngir coono de wala hëjirte njolloor zaatu lahabin borom tàkk-tàkk la de wala ni esxola du daas alxaatira xalaat way na sittalu sawarloo alfaatira ku tayel dara ka xailatul hawaajiri lu mel ni nelaw njolloor moo ci gaaw wa xusuusan rawatina fii sëhray naajis ñaari weer yi di weeri cooroon yi dafa tàng foqatu ma ne ko zaaki ilay ku ko amul problème mi ngi dépendre ci yow wa ma uridu bëgguma an asqo alek ma teg la benn coono foofu taras mu daal di lal moom Abu Zeydin de attur ba suuf si daal di fàkk wattaja amu tëdd wa asar mu feeñal an ne xëd hëjee ama ngay yandoor ma dégg ko muy xaran warta fotu ma suunu man ala an axarusa pour ma garder wàll ko parce que wóoluma ko wala an asa bu ko defee ma bañ a gëmmentu waaye fa axsan daal di may dugg asinatu ngëmmentu kañ isdumat ba ñu ngalaabee alsinatu làmb ñi waxatuñ rek booba laa nelaw parce que man bërki dem laa mujj nelaw falam ufiq mulikuuma illaawu laylu lu dul ne guddi gi xatta walla ja jolli na wan nañ mu bidéo xatta walla ji agsi na guddi gi agsi na wan nañ mu bidéo xatta balla ji jolli na leer naññi wala saroj yi ba ma yewoo gisuma waajoo ja dëkk saroj Abu Zeydin gisuma ko wala moo saraj sama naaru góor ma takkoon teggi gisuma ko war na fas ba dem yoonam bu yàgg bàyyi ma ci àll bi fa bittuma fanaan bi laylatin ci guddi naa bi xiyatin comme guddi naa bi xa guddi njaqari nelawoo naa bi xa ba ko buur ba Nu'man ibnu Munzir tëkkoo wax soldaar nañ ko may ko jàppal dama koy rey parce que dañ ko tuumaal buur ba gëm ko nañ ko jàpp benn xartam yolleeku ne ko génn réew mi gaaw buur baa ngi lay jàppal pour rey la mu fanaan ci àll bi doxi Irak ba Saam ci àll boo xam ne gisul nit gisul dara guddi naa bi xa nelawul keroog de wa azanin ak njàqare Yaqoob yet ya daloon yonti yàlla Yaqoob ba Yuusufa réeree mu ñàkk ko ñu ne ko til yi lekk nañ ko jëgg ya dem buur ba téye rakk ja
Benyamin taaw ba ne moom du ñibbi mu ñàkk ñetti doom njàqare ye ko daloon njàqare ye mooma dal u saawir ma jànkonte al wujo ma wedem jaaxle àll bu lëndëm boobu gaynde yi mën nañ ma fekk lekk ma fas ba dem na u saawir may fogante andu juma biddiw yi daa ñu sama wettal léegi u fakkar may xalaat taarat léeg-léeg fi rujlati nan laay doxi tànk pour ñibbi ay téeméer kilomètre jege na ko wa oxraa léeg-léeg may xalaat fi rajaati est-ce que dinaa delloo sama réew est-ce que duma dee àll la an wadax ba mu leer lii ci man inde iftiraari saxri daw yi jamono yi muuñu reeyi lumière jant bi xam nga jant bi bu fajar jegee rek day gis mu jam ci côté yi jant bi doo gis mais leeru jant bi ngay gis mu marqué nga xam ne fajar jot na bët sati ngi jot ma seen raak buñ ci fajar bu teel bi la seen benn aji war yexidu muy gaaw fi daw ci àll bi fa almaxtu ili ma signalé ko bi saw bi sama yére sama mbubb laa sumi takk ci benn bant yëkkati ko pour mu séen ko wa rajawtuma yaakaar an yo arriji mu jaddi illa saw bi ci sama côté gis nga waaje falam yax ba faaliwul bi ilma yi signalé gu ma koy signalé xoromal ma sax wala awaa yërëmuma li iltiyaa i ngir naqar bi ma nekk nii bal saara ma ngay dem ala hiinati nam ko neexe wa asmaani mu bomm bi sax mi ihanati ci fett doy dal ci la ma reye waxin la fa aw fatuma daal di daw ilayhi pour dab ko li astar di foo ngir na ma sàkk ci ma mu togg ma ay waay ngir yàlla yóbbaale ma wa tamila ma supporté te xadro fa hoo dunguru ko nangoo nekk dungurom bu wàcc maay wëgg gileem gi maay defar yépp maay gubi ñax fala ma addaratu ba ma ko dabee moom waaji de baadal ay ni ci ginnaaw coono gileem dafa gaaw dee wa ajaltu ma wëndeel fii ci gileem nga masraxal ay ni sama gendeeku bët wajatu laa fekk ndekete naaxati sama gileem nga réeroon matiyatu mooy war waayam bi xam fan la ko foree wa daalite sama lu réer loolee loxatatu mooy porom moom la for nii man kay fa maa kasabtu ne ko ma fay def dara xam nga naan laa def an azretu ma gaaw rek bu max ko an sanaami ha ci jéganu gileem bi mu waroon rek wa jaasutu ma ñet ma xëccoog moom tarafa zimaamihi catu biir dog bi waxutu loxo ma ne ko ana saahibaha maay boroom wa muddiloha maay ki ko réerle wali ma moom risluha alors ndeysaan jabatu maa moom soowam maa koy rat soow risluha soowam wa man risluha njuram bu juree maa ko moom jabatu ma ne ko falaata kon bu nekk ka asab lu mu gis def ci xel te moomu ko de fa tut ebe ba ngay sonle wa tat aba ngay sonn fa axsa waa ji commencé yàlla zaw di ma saaga wuy si mu di ma yuuxu wa yettaqi mu di ma ñàkk kersa wala yastahi rusuma sax te maa ko mag dee wa bay naa huwa ba nga xamee ni moom yan zoo mi ngi nooyal mi ngi ñàngal pour bëgg ma ragal ko de ba yàgg ba yeleen muy nooyal naan saa xool ba ma tardel waaye man xaw ma jotu caaxaan yi wa yastasidu léeg-léeg mu gayndelu ba yàgg ba yastaki mu torox la rek pour bëgg rëcc ci instant boobu rek xas yi na agsi ci ñun amoo Zeyd laa bi seen mi ngi sol jilda damiri deru segg deru segg la mooy mbubam de min na àll bi wu xëj man mu daal di dégg nga mu daal di ak hujuma seli comme akuk yol mu xëj man mu bettu ñu hujuma seli comme bettuk yol al mun xamari bu ak jékki-jékki rek aksi fa xiftu ma ragal wallahi an yakoon mu nekk yow mu xootayam ka am si comme démbam wa badro weeram misla samsi comme jantam waxin la fa alxaq ba may fekki bil xaari zayn ñaar ñu wutoon neb amoon na ñaari gaay yu wutoon neb ba bés ni ko tey ji kenn gisu leen wa asira bu ko def ma daal mujj xabar ndi xabaar baxda ay nañ ci ginnaaw jëmm nga xam ne benn waay bu dëkkoon fii ndeysaan dañu jëkk-jëkk rek gisatuñ ko falam ara xalaatuma nag ila an azkartuhu lu doon ma fàttali ko al xoxoo dal man seetu couleur gu yàgg gëñ fàtte woon gëñ sëqoon jëpp ñu nekkee xale wal faaleta al imsiyati jëf ji ma def démb
sàcc sama naaru góor bi ma fanaan ci àll bi wa nasatuhu llaaha ma daal koy saraxu te yàlla kese tax ma laaj ko ne ko awaafa ndax dafa dikk li talaafi pour dabaatal lim ma def am wala lima loo xam ne fii nekk na ci itlaafi sama alkande benn yoon fa xaala mu ne ma maazallah yàlla tere an ujjihi samay jekkile ala makloomi sama soldaar bu ñu jam ma di ko tiir bal pour mu dee déedéet dama koy jéem a faj aw asla wala may jokkale xariiri sama tàngoor bi sama mbóoya néegiwu ma noonu bal li fi nekk waa faytu ko dama dikk ci yow li axbura pour ma teste kun xa xaalika sa dëgg-dëgg ban situation ngay dund dipp ma la fi bàyyi démb waa kon bu ko defee ma mën a nekk yemi nen di sa ndeyjoor li simaalik pour sa càmmoñ waxin la fa sakana door a dal nag indi zaak ba ma waxee lii jaasi suma fit daal di dal nag wan jaaba daal di deñ istihaaj suma wéetaay maag waaji la woon dégg Abu Zeyd ñëw na faral ma ñu ñett maag Abu Zeyd ak waaji wa atla'tuhu ma daal di koy xamal nag til alliqati sama affaire gilem gi wata barqu as-saahibi yi ak masque bi sama waaji masque woo bil xeexte ñàkk kersa lu ne wax na ma ko fa nazara ilay daal di koy xool Abu Zeyd xool waaji de nazara laysil irisil comme xoolu gaynde siibi ni muy xoole ila farisita rabbi mu nar a fàdde ni ko jàkk xool diir bu yàgg sama asartob mu jëmale xibaloo ci côté waa ji aruma xeej bi mu yoroon wa aqsabalahu mu giñal ko bi man ci buur bi nga xam ne anaara moo leeral a suba ne ko la in lam yanju bu muccul man jë zuba bi ko mucc weñ la in lam yanju bu muccul man jë zuba bi ko mucc weñ xam nga mucc weñ mooy gaaw naaw rek wayar da mu daal di d'accord bil iyaa bi ci ñibbeeg loxo yi neen minal xanimati bàyyi màng gi bu ko defal la yóori dana dugal si naano xoo xeeje bi wari datoo ci digg xolam bi wala yëfu jaan dana mettital bii ci façon jam bi mu ko nar a jam nii wala doxo ay doomam wawa di doxo ak i soppeem rek fa naba sa waa ji sànni zimaama naqati berramu gilam gi waxaa sumu cëppeelu wa aflatu mu daal di rëcc wala maa ngi ko dégg mu am xusaasan ay rëcc le léegi la xaaris di ñemee wax loolu de baax na fa qaala li Abu Zeydin te sallamaha jëlal sa gilem yow wata sanha ta nga war sa gilem nga dem sa yoon fa innaha ihdal husnayayni benn la ci ñaari teraanga yàgg naa laa defal teraanga benn ngi ne aywa wa waylun benn musiba ahunu moo gën a yomb min waylay ni ñaari musiba de waral sa gilem te dem yee xaala xaarisan xamam nee na fa xertuma gëlëm bay na law mi Abi Zeydin ci diggante yedd Abu Zeydin ngir li ma def démb wa sukri yi ak sant ko ngir li ma defal tey wa zinat nafi ak peese njariñam bi dur yi ci laram fakk andoo dafa mel ne moom noojee dañoo déyaaleeg moom bi zaati sadri li nekk sama xol aw te këhën wala dafa gisaane maa li nga xam ne xaamar na bu na ko siré sama secret fa qaabale ni mu jàkkaarloog man wajhin ci kanam talixin gu leer wa ansada mu woy bi lisaanin ci làmmiñ zalixin bu fasaha mu ne ma yaa aqi yow sama mbokk alxaamila day mi yow mi gàdd sama toroxte du ani ixwaani sans samay mbokk wa qawmi ak samay nit in yàkkun bu nekkee saa ak di la naqar am si sama démb wala xasar bégloo na la xanaa yow mi sama tey waxtu war kon jéggaleel zaaka loole li xasa ngir lii wartare nga sànni sukri bul ma sant wala mi bul ma yedd sama xaala ana man ta iqul guerrier la wa ante yow ma iqun bokkan nga fekkee fa nattaf naka la ñuy dëpp maa yow mënuñu ànd rek woo walaa mu wane ginnaaw yafri di dagg adimal ardi dara suuf weer ko mu ngi rëpptal tër foofu naaru góoram ba ayama rakk di rëpptal bu garaw ku moom naaru góor bi c'est fini ku moom naaru góor bi moom bu demoon naan sama naaru góor dañ koy naan ni foo jële naaru góor nee na naaru góoram moom kon nga Abu Zeyd moom naaru góor bi léegi ay xaaris ne dafa maa adawtu nekku ma fay def dara an yaqtaatu lu ma daal di war ma tiiti sama waruwaay waxtu ma dellu gaaw li tiyeeti ci sama soxla parce que boo demee ba waa ji fekkaan ma fa de Abu Zeyd dem nag naaru góoram bi xataa wasal ba ma àgg illa xilit sama quartier
ñoo na bu ñëwaat sama carte ba'da lataya ginnaaw loolee noone walati ak loola am na yoo xam ne kenn mënu ko nettali la mu dund moom rek ko xam ak yàlla